jaajëf les gars maa ngi leen di bëggee bu baax a baax di char képp koo xamante ni rek yaa ngi bàyyi xel chaîne bi gëjoon nañoo déggante li nga xam ne amoon na ci réew mi jamono ci ñu weesu mais maa ngi bégwaat bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo abonné si chaîne bi ak ñi nga xamante ni ñoo mujj abonné maa ngi leen di bëggee bu baax a baax di leen char ñi nga xamante ni tamit abonné gu naa ci ñëwal nga abonné pour vidéo bu mën dugal rek ngeen mën ko am mais gars yi tey dañuy ñëw ci li nga xam ne moo weesu woon ci réew mi fan yi nga xamante ni neexul woon kenn mais lu mënul ñaax tamit faaw mu am ndax yaakaar naa askan wo mer musiba la ci réew te askan bi dañoo téewoon mer bu yàgg moo tax li amoon fan yi nii am bokk na ci tamit Ousmane Sonko mi nga xamante ni dañ ko jàppoon ngir lan dañ ko jiiñ viol mu waroon wuy ji yoon waaw li ci xaw yëpp nit ñi gis nañ ko ay ñi nga xamante ni dañu ànd ak Ousmane Sonko ñoom tamit ñëw wane seen naqar plus la ñu dencoon ak ñi nga xamante ni tey ñoom gisuñu seen bopp ci réew mi dem ba gis ni maanaam dëkk bi dafa méttee kenn amul droit def li nga bëgg kenn amul droit tamit maanaam nga dund ni nga ko yëgee lépp looy def rek dañ la koy contrôler wala ñu ñëw terale ko nit ñi nag dem ba gis ni lii nii sonn nañ si moo waral gars yi boole woon mer yooyu yëpp moo waraloon ñu doon def ay ñaxtu ba ñu si bëri gaañu si am si ñoo xamante ni dañ see ñàkk seen bakkan kon ñooñu si faatu ñu ngi ñaan suñu borom xaare leen àjjana ñi si gaañu tamit suñu borom mayaat leen tan ba ñu nekkaat ci seen activité ñi nga xam tamit dañu leen see jàpp moo xam ngay ndaw ngay mag te ñu si jàpp ñëpp ñenn ñi élève lañ ñenn ñi aussi tamit dañuy liggéey ñu bàyyiwaat leen ñu nekkaat ci seen activité di ñaan tamit ñu libéré ku si mel ni Guy Marius Sagna ak ñeneen ñi ñu téye foofu noonu nga xamante ni dañ leen a téye juste rek lépp nekk politique ndem bàyyi nañ Ousmane Sonko kon nañu leen bàyyi. mais gars yi situation dëkk bi nag li ko waraloon ñëpp xamoon nañ ko man jaruma si jaaraat ndax ñëpp wàccoon si terrain bi moo xam artiste rappeur nga wala artiste comédien nga ñëpp ñëwoon nañ artiste rappeur yi nag gis nañ wax dëgg yàlla forte mobilisation bi ñu def ñëw place de l'Obélisque ba sax jàmm ju bëri am na fa ndax amoon na ci rapport yoo xamante ni dañ doon clashante mais gis nañ seen ànd ci biir manif bi bay saafonte ku si mel ni Authentique Seus ak Disixa ak One Lyrical muy photo bi ngeen gis ni Gaston mi ngi si. gis nañ aussi tamit Dip Doundou Guiss moom moo njëkk a def sound ci génération bi nga xamante ni tey jii nii bu ñuy wax ci côté tendance donte amoon na ñoo xamante ni xamaguñ leen bu baax ñoom bi affaire yi di am ñi ngi doon génn ay sound yu nice mais Dip ci génération moom lañu gis mu ñëw def benn sound tuddee ko Free Sénégal muy son boo xamante ni trop d'engagement muy wax nguur gi ci nit ñi doxalee te aussi Dip ñëwoon na tamit ci manif bi mais moom bi mu ñëwee wax dëgg yàlla nee na benn politicien indiwu ko fa mais askanam moo ko ñor mooy ñi nga xam dañ siy dee ak tamit aussi ñu am démocratie bu doy ak maanaam jaay doole gi ñuy jaay doole yooyu yëpp jeex loolu moo ko indi woon ci marché bi. gis ngeen ko sax benn instant bi ko journaliste yi di interview booy di ruube foofu muy commencé di xool tuuti naan booy yi yéen nit ñi dañuy wax dëgg ngeen nekk di def affaire yi comédie moo tax ñun si comédie rek la ñuy deewee xam nga juste peut-être dafa énervé woon loolu mais. comprendre nañ Sénégal moom yaa ma gën a xam des fois da ngay nekk ci sa dëgg am ñu nekk à côté di ruube. gisaat nañ si tamit ñeneen si mel ni Nit Dof mi nga xamante ni Ousmane Sonko lay jàppale nëwu si dara parce que am na si droit nit ku nekk am nga droit ni man kii laay jàppale comme li di wax ni man amul benn politicien boo xamante ni man moo xam si ñaari camps yi mais ma dem fi ñu pour sama peuple xëy na Nit Dof moom Ousmane Sonko gis na ni peuple bi moo ko ñor moo tax mu dem ànd ak moom loolu donc dañ ko koy comprendre ndax loolu moom la engagé. aussi gis nañ mu def geste bu rafet ndax bi di génnee sound bi moom publier na ko daan ni wax dëgg yàlla bu Sénégal soxla ñëpp ay ñàkk loolu tamit lu rafet la aussi def na rôle grand frère. beneen bi si topp tamit gis nañ fa Omzo Dollar Akhlou Brick Bra Express Authentique Seus gis nañ fa Disixa même waa Reptile Music
defoon nañ teew team KBC bi yëpp defoon nañ teew foofu ñoom tamit wax dëgg fa yàlla ñëw nañ def seen participation génn nañ sound aussi waa KBC muy ñoom Ngaaka ndax Ngaaka ku ko xam-xam ni moom du tey rek la mas a ñëw di kaasal peuple am comme son bi àndoon ak Sipi muy dimbali leen ñu mu bokkoon ci projet bu njëkk nga xam ne moom la génne woon single kon Ngaaka ñun xam nañ bu baax taxawaayam ci askan bi ndax moom from zero to hero la xam nga moom ci banlieue bi la juddoo def na tamit discours bu am solo bi affaire yi amee muy vidéo boo xam ne da doon ñaan état ngir ñu bàyyi mu sedd gis nañ ko tamit muy wax ñu libéré booy yi jàpp ndax moom jaar na kaso xam na bu baax la fa am ndax kaso moom ndaw lu fa dugg boo génnee baaxaat gëm naa ni mayu yàlla la ndax bëri na ñoo xam ne si génn nañ kaso si lañ nekkee agresseur si lañ nekk leneen ak leneen ak leneen mais du ñëpp am na ñoo xam ne génn nañ kaso nekkaat seen conscience tranquille bon kaso soppi leen ban soppeeku bëri na si gis nañ tamit Bril Fight For moom wax dëgg yàlla def na benn sound comme nu mu ko daan defee ngir askanam ndax Bril moom it from zero to hero la daf ko fight gars yu bëri ñi nga xam ne yàgg nañoo topp Bril xam nañu Bril yàgg na fight askanam artistes yëpp daal ñëwoon nañ ku lim joom Sénégalais yi léegi dofuñu jël leen exemple ci ñaaxarañ loo ci vocalam yooyu gis nga Sénégalais yi booy jëflanteeg ñoom moo xam sax si àdduna bi yëpp nga def benn fee boo xamante ni lii nii yow ñi ngi ko def ñoo lay seetaan am nañ ful lay désabonné ba pare mënutuñ laa duñ la sax lijjanti kon moo tax yéen ngeen doon ay porte de voix aussi tamit di bégal jaam ñi xam leen bu baax a baax ni ngeen comporté woo ci yenn événement yi nii amee ndax peuple bi moom bu soxlaa da nga war a ñëw ànd ak moom bu la neexee tamit am nga droit far fu la neex mais xamal ni peuple moom mooy lépp ndax ñi si ëpp yow ñoo lay seetaanal say vidéo ñoo lay partager soo defee concert ñooy ñëw manifestation yi nag wax dëgg yàlla ñi si faatu yoon da cee war a dox ba xam policiers yi ko faat ñu teg leen yoon ndax ñi ngi identifier booy yi benn par benn dem di leen jàpp plus de 150 booy instant bii nii ñi ngi ci prison bi ak ñi nga xam ne war na leen atte léegi vidéo bii nga xamante ni xew na Parcelles ñu filmer ko mu mel ni koo xam ne day dem guerre visé jàpp ba diir booy bi mu dóor ko jógaat nekkaat à l'aise dem ba si kanamu booy bi après mu dem loolu affaire lan lañ ko mën a jàppee te ay bu ab civil bu ko defoon bu fekkoon civil la du fanaan këram wala kenn du dégg jàmm léegi nag ñi nga xam ne ñoo ñu war a aar yow nga ñëw tiiree ci kaw nit nga visé ba dàkku nga tiire ko après nga ne yow da ngay nekk si jàmm kon gars yi Sénégal kon wax dëgg fa yàlla kon ñun kon suñu manif bi ñu doon def amul chance nga gis ni bu ñu jàppee benn booy dañ koy jàpp dóor ko di ko weq te booy ñoom bu ñu jàppee si policiers yi roqu policiers yi def appel wala yëkkati drapeau blanc dañuy bàyyi mu sedd kon yi doon def noonu yëpp pare saafonteeg ñoom loolu booy ñoo ko gëm mais buum yi gëmuñu ko ndax ñoom xamuñu ni ñi jàpp seeni frère lañ loolu ñoom li jëntewuñ ko waaw naka nga mën a yow ñoom buñ leeree ni yow te da lay leer ni booy ñoom bu leen neexoon bu ñu leen jàppee maa ngi seen benn vidéo boo xamante ni ci benn station je pense que Casamance la bi booy jàppee policiers yi ci fi ñuy la ci benn ruq boo xam ne dañ fay defee lavage policiers yi dañoo yëkkati seen loxo booy bàyyi mu sedd mais ma gis benn vidéo boo xam ne policiers yi dañoo fekk ñaar ñu taxaw ñu jàpp kenn xëcc dóor wala ñëw ñu dóor la bal nga dee après ñu bëgg a wax ni ñoom suñu ay frère lañ déedéet kuy jàpp sa moroomu sénégalais di ko rey nga bëgg a jàpp ni yow kii ni sa frère du sa frère kon nag yoon comme que yéen a ngi identifier booy di jàpp fexe leen ngeen jàpp policiers yi nga xamante ni ñoom ngeen identifier seen vidéo yi ba xamale noonu tamit nga teg leen ay daan ñu leen ràpp ci kaso bi tëj parce que dañoo rey nit booy yi nga xamante ni tamit ñi ngi woon ci Auchan bi di sàcc ñu tamit gis nañ ci koo xamante ni dafa armé wu nii ci Auchan bi di dóor pour dem dugg ci Auchan bi ñooñu tamit ñu jàpp leen identifier leen te xam ne ñooñu dañoo wax ci manif bi mais nekkul ñoo xamante ni dañoo ñëw di fësal seen naqarloo nañ tamit aussi Auchan bi nga xam dañ ko doon daaj yi dem fa di fa jël
ay lekk di ko filmer yéen ñu doon filmer war ngeen xam ni du yomb naka ngeen mën a sàcc di wax yee acca di filmer wu di dem jàppal ni benn booy buñ ci jàpp booy boobu noonu dinañ ko wax ana ña nga àndaloon ñuy wër si kër yi benn par benn lu xarti boo yooyu noonu ba xam ñi nekkoon ci Auchan bi yëpp moo taxoon à chaque fois yéen da ngeen di def loo xamante ni sax du ngeen comprendre bàyyi leen bu ngeen defee dara rek di commencer film wane ni maa ngi fa di jaay ngóor policiers yi nag vidéo yi lañ commencé di identifier di jàpp te pareeguñu nag képp koo xamante ni posté woon nga vidéo wala defoon nga photo wane ni yaa ngi ci Auchan yi mais nag loolu yoonu yëpp li ko waral mer ak xiif waaw mer ak xiif kese la sa askan bu ñu demee ba sonn nga gis ay maire yoo xamante ni ma ngi jëmm dugg ci Auchan bi di jël ay xéewal di yóbbu seen kër nga xam ne sonn nañ parce que tëj nit depuis lors mënul def dara amul lu mu lekk surtout Dakar nga xamante ni yow ci diggante bu gàtt li nga mën a lijjante sax mënoo ko lijjante li nga war a mën a lijjanti mënoo ko lijjanti si benn diir bu gàtt nga tëj ko donc kooku su amee benn occasion bi dëgg yàlla day profité kon nañu yërëm askan bi nañu yërëm damay insister waat si policiers yi nga xamante ni ñoom def nañ ci ay dégâts ba tiire ci kaw manifestants yi ñoom tamit nañ leen topp buñ bàyyi mu sedd dëgg yàlla ay sénégalais lañ civil bu ko defoon doo am jàmm kon nag lan moo tax léegi policier am droit rey nit du mujj fenn après ñu affecté ko wala ñu bàyyi mu sedd ñun ñu toog toujours ñu réclamer justice ministre de la justice yow it soo demee ba si télé tubaab bi muy France 24 nga taxaw naan sénégalais mbëri ñoo doon manifester ndax dañoo tëj seen écurie yi te yéen pourtant yéen a jëloon mbëri nervi moo tax yéen ñi nekkoon ay nervi ñu leen def fay 15000 bu ngeen seetaanee vidéo bi sax da ngeen a war a sax xaru ji franchement ndax kii nawloowu leen da leen wan ni kii da leen jàppoon comme outil ndax ñoom ñoo leen jël fay leen après ñu wëlbatikuwaat dem ci télé tubaab yi di wax naan ñoom ay mbër lañ yoo xamante ni dañoo gëj a bëree seen écurie yi tëj moo taxoon ñu doon yàq loolu mooy yàq image du Sénégal loolu mooy yàqu deru Sénégal en tant que koo xamante ni dañu laa teg sénégalais di la fay yow ngay dox si yoon ñëwoo wax li nekk nga ñëw taxaw naan ay mbër yoo xam ne dañoo tëj seen écurie moo ñoo nekkoon foofu noonu di kaas vraiment monsieur le ministre nawloo ñu tuuti waaw nawloo ñu tuuti ndax yaakaar naa dëgg moom mooy mujj mbër yooyu noonu yéen a leen jëloon di leen fay journée 15000 léegi nag yéen nervi yooyu noonu tey yéen leen jëlaat di leen yàq si télé yi naan leen yéen seen écurie yi dañoo tëj moo tax ngeen ñëwoon di sànni ay xeer dëgg yàlla kon gars yi yenn moment yi nii su amee di leen di fare ci peuple bi parce que peuple bi mooy lépp moom président wax na ko askan bi la fal soo leen fàttee rek nga xam ne lépp dëgg la tey sant bi ñëpp la mere ñëpp la mere kon nag dafay baax yow njiitum réew nga fexe ba sa askan ñeme la ba sa askan bëgg la mais 9 ans wala ba nga toogee ba léegi nii toujours noot ñu rek lu waay di def yaa ngi sóoraal ni lii boo ko defee ba duñ la tëj ku ñëw far ci man dara du la ci fekk ku farul ci man ñu jàpp la tëj loolu wax dëgg fa yàlla dafa nekk loo xam ni baaxul ci réew baaxul ci démocratie en tout cas ñi ngi ñaan Sénégal jàmm di fi sax ndax yu mel ni gëj nañ ko fee dégg Sénégal jàmm rek lañ ko xamee woon waaye tamit yàlla nañu yàlla musal ci njiitum réew moo xamante ne yow li nekk sa xel ak ñi nga xamante ni ñoo la wër seen bopp rek ndax Sénégal dafa am ñaar dafa am ñoo xamante ni ñoom bu seen poche des fees li ñu bëgg ñu ngi koy am faaleetuñu lenn te boo xoolee jamono ji Sénégal gouvernement bi loolu moo fi am da ngay gis ñoo xamante ni ñi ngi fare ci parti pouvoir ñu ngi am xaalis rek donc lu waa ji wax rek ñu ni gonga mu nit ñi doon dee sax seen yoon nekku ci te bi problème bi am avant ñoo nekkoon ci télé yi di xambu ci biir problème bi koo ci woo mu ne la non sama vie mi ngi ci risque kon yéen da ngeen di théâtre te xaalis bi ngeen di lekk ñun ak yéen ñoo si yem donc gars yi les commentaires loolu laa indi woon ci sama jàngat li nga xam ne amoon na ci réew mi jamono ji ñu weesu les commentaires te bu leen fàttee abonné te bu ngeen abonné ba pare ngeen ba seen cloche notification jaa ngeen jëf